fa kalaamun fa mawidun fa liqaaw mu ne mbir mi ci xool lay njëkkee nga xool ko muuñ mu muuñ kon kenn merewu ci morom mi mu ne mu nuyu ko mu fay ko kon ñeme na ko mu ne mu waxeek moom mu tontu ko fu ñuy dajee mu ne moo ca des nazratun fa ibtisaamatun fa kalaamun fa salaamun fa mawidun fa liqa loolu moo tax mu ne gëmmal say bët di xool li nga war a xool jigéen ñi su ngeen di génn na ngeen sàng seenu yaram mu ne qul waxal yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam comme yaay raisul muminin waxal lil muminin ñeel jullit ñu góor ñi yaxuddu nañu gëmma min absaarim seen gis ya wa yaxfazu nañu wattu furujum seen pëye daalika loolu aska moo gën a sell lawum ñeel leen inna laa yàlla xabirun yàlla ku dañ kumpa la bi maa yasnauna li ñuy def de waqul waxal lil muminaati ñeel jullit ñi jigéen ñi yaxdudna nañu gëmma min absaarihinna ci seen gis yi wa yaxfazna nañu wattu furuujum na seen pëye wala yubdina bu ñu feeñal zinatuna seen i taar waaye ñun suñuy jigéen léegi balaa cee kenn kontaan di taarlu ba tey génn waaye ku toog ci kër gi moom du def dara waaye yàlla nee na woon wala yubdina bu ñu feeñal zinatuna seen i taar illa ma dahara lu may la feeñ mi naa ci moom mooy cël maay lii ak cati loxo yi ak cati tànk yi loolu mooy ma dahara minha wala yadribna nañu sadd bi xumurihinna seen muraay ala jiyubihinna ci seen jayba yi maanaam nañu am musóor gu ñuy nëbbee seen bopp ak seen badde wala yubdina bu ñu feeñal zinatuna seen i taar ila li buulatihinna lu mooy mu ñeel seen i jëkkër aw abayihinna wala bàyyi leen jur aw abnaayi buulatihinna wala seen doomi jëkkër aw abnaayihinna wala seen doomi bopp aw abnaayi buulatihinna wala seen doomi jëkkër ya aw ixwaanihinna wala cami bokkal ndey ak baay wala ndey wala baay aw bani ixwaanihinna wala doom yi seen cami yooyu jur aw bani ixwaatihinna wala doom yu góor yoo xam ne seen sër yooyu ñoo ko jur aw nisaayihinna wala jigéen ni ñoom aw ma malakat wala la moom na ko aymaanuhunna seen i ndeyjoor moo di ab jéber de awi tabiin xanaa boog ñi nga xam ne dañuy topp rek xayri ulil irbati ñi nga xam ne amuñ soxla ci jigéen min rijaali ci ay góor lu mooy góor ñu sant jaw yooyu nga xam ne ci kër gi la ñuy nekk rek di yënax yi ñi leen di yónni ñuy dem waañ wa nga xam ne dañoo manqué ñooy xayri ulil irbati amuñu benn soxla ci jigéen ñoom daal ñi leen di yónni ñuy lekk di naan di taxawaalu ñooñu xanaa ñooñu bokk ñooñu day jëriñoo muurul de min rijaali awi tafli wala ay gune yu ndaw la ci ne ñi nga xam ne yazharu mën a guñoo yër ala awraati nisa mënuñoo xam awray jigéen de wala yadribna mu ne bu ñu sadd bu ñu yëngal bi arjulin seen i tànk ku ciy dox na doxee ndànk bu kenn tëb waxuma la ak fecce bu kenn daw ndax bu ñu tëbee wala ñu fecce li yu'lama kon dees nay xam maa yuxfiina la ñu doon nëbb min zinatina am na yu ñu takk yoo xam ne loolu kon bu ñu dawee wala ñu tëb dana yëngatu te bu boobaa yàllaa ngi naan li yu'lama maa yuxfiina min zinatihinna la nëbboon seen taar kon dinañ ko daal di dégg wala ñu gis ko wala mu feeñ de wa tuubu tuub leen ilallaahi jëm ci yàlla ki la bind xam la buy wax ak yow li ngay def yépp da koy xam wa tuubu tuub leen ilallaahi jëm ci yàlla jamii'an boole seen ayyuhal mu'minuuna yéen ñi gëm yàlla laalakum booy yéen tuflihuuna ngeen texe de bur ne wankixu takkaleen al ayaama cagaja minkum ci yéen wa saalihiina ak way yiw yi min ibaadikum seen jaam yi loolu nag ci làkku ñi dëkk jolof rek ñooy wax caga ci jolof mooy jigéen ji sëyoon ba sëyatul loolu ab caga la ko jolof al wolof piir loolu lañ koy wax caga nag ci saalum moom mooy jigéen ju dëng ñoom noonu lañ koy tekkee fekk nag ab caga ci làkk wolof dëgg muy jolof mooy ku sëyut masoon naa sëy waaye sëyatul loolu la ñuy tuddee ñoom ab caga bu dee saalum la kooku ab jeeg lañ koy tuddee waaye dañoo juum kii sëy nekk ci bu mu sëyit ab jeeg lay tudd loolu tudd noonu moom kay nii rek la tudd da nga koy xam nag ne loolu la jubluwuñ ci ku dëng waaye mooy ku doon sëy sëyatul la wolof di wax ab caga kooku la yàlla ne mosoon naa sëy sëyatul aayuma la ko demal nga takk ko
minkum ci yéen wa saalihiina ak way yiw yi min ibadikum seen jaam yu góor yi wa imaayikum ak jéebér yi mooy jaam yu jigéen yi in yakunu bu ñu nekkee fuqaraa di way ñàkk ba mënuñu am canu gor yughnihimullahu dana omal loo leen yàlla min fadli ci ngëneelam wallahu yàlla wasiun aji yaatu la alimun aji xam la de wal yastaafif na fegu ki nga xam ne mënta am can nag pour takk ku jigéen sharia waxut na njaalo ji de daf ne wal yastaafif na fegu la si ne nga xam ne laa yajiduna amuñu nikaahan lu ñu dencee nañu fegu nag daal di muñ hatta yughnihumullahu boo omal loo leen yàlla min fadli ci ngëneelam wala dina ñi nga xam ne yabtaxuuna ñu ngi sàkku alkitaaba téere ba mimmaa malakat ca la moom na ko aymaanukum seen ndeyjoor fa kaatibuhunna na ngeen jotoog ñoom jaam yu jigéen boo xam ne moom itam ma ngi bind ak ab sangam ne nangami weer naa la fay temps te ma jotu nekk gor ñooñu bu leen bañ de fa kaatibuhunna na ngeen jotoog ñoom in alimtum bu ngeen xamee fiim ci ñoom xayran aw yiw de waatuhum jox leen min maalillahi ci alal yàlla lazi bi nga xam ne ataakum jox na leen ko wala tukrihu bu leen forcé fatayaatikum seen gone yu jigéen yi alal biraay ci njaaloo boo amee jàmm bu jigéen doo ko wax bu guddee na dem liggéeyi travailler dem wuti ay góor indi xaalis jox la déedéet buñ demut daal bu leen ci kenn forcé alal bira in aran na buñ bëggee taasunan ak sangewu wala tabtaxu ñu sàkku aradal alxayaati dunya mattum adina ak i gaar-gaaram wa man yukrihu nag ku leen forcé fa inna laa naka yàlla min baadi ikrahin gannaaw boo leen forcé gafurun aji baal la mu leen rahimun aji yëram la mu leen de wala qad anzalna wàccee nañ ayatin ay kawtéef mu di alquran mubayyinatin luñ biral la ma wa masalan ak misaal min lazina ci ñi nga xam ne xala wéy nañ min qablikum lu leen jiitu de wa mawizatan ak waar lil muttaqina ñeel ñi nga xam ne ñoo nekk di way ragal yàlla de allahu yàlla nuuru samawati mooy leerug asamaan yi wala rek suuf loolu wax la ju leer waxut ne yàlla mooy leeral asamaan daf ne leerug asamaan ci boppam yàlla xam naa loolu taxoon Ibrahima gis weer wi ne haza rabbi ndax allahu yàlla ci boppam nooru samawaati mooy leerug asamaan wala rek suuf buñ ko toppee jant dina so te aaya ji duñ jeexal li muy wax allahu nuuru samawaati mbir mu rëy la ci wàllu yàlla waaye mbir mu rëy la itam ci xam yàlla li ma la ciy waxal rek moo di ne yàlla daal dugul ne mooy leeral asamaan waaye moom ci boppam mooy leer ga masalu nuurihi waaye leeram gi nag dafa bokkul ak gi nga foog de nga yaakaar ne ak leer lamp lay doon bu am ak mees am safara di takk déedéet mu ka mishkaatin mu ngi mel ni ki ak mees fiyaa nekk na ci misbaawun kandiye al misbaawu kandiye ba fi zujaajatin mu ngi ci butel lampe boo xam ne butel ba weer la al zujaajatu weer wa kaana daanaka moom kawkabun bidiw la duriyeen bu daa ji leer yuqadu des na ko taal min shiratin mu ngi bàyyi ko ci garab mubarakatin guñ barkeel mooy pétrolam ba wala diwam ga mu ngi bàyyi ko ci garab ak zaytunatin zaytun la nga ne comme zaytun gi ma gis ca Maroc mu ne déedéet la sharqiya waxuma gu nekk ci penku wala garbiya duut gu nekk ci suuf gi zaytun yàlla yakkaatu day jege zaytuha diw ga yuddu day leeral lamp la boo xam ne waxuma lamp ba waaye diw ga sax dafay leeral wala lam tam sa suuf donte laalu ko naarun safara lamp boo xam ne bu ko safar laalu tët day tàkk day leer de nóorun kon loolu leer la ala nóorin ci leer yaa di laaw dina jugal yàlla di nóor yi ci leeram ga man yashaaw ku mu neex wa yadribu ba mu xam yàlla leeru yàlla ngoo yàlla mooy ciy jubal ku ko neex rek mu xam ko waaye wa yadribu laahu dana sadd yàlla alam salay léeb li naa si ñeel nit ñi wallaahu yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp laf de leer googu ana ñan ñoo ciy jëriñoo buur ne fii buyootin ma ngi nekk ci ay kër ma ngi nekk ci ay néeg adina digal na laaw yàlla antur fa ba yëkkateef ko xanaa jàkka xamoo ne jàkk la waaye nit ki xam yàlla fu mu toll ma ngi ci jàkk waaye ko ramu tudd fiyaa ca ismoo turam yu sabbi o di sabbaal la wañeel ko fiyaa ci néeg ba bil xuduy ci suba wala saali ak ci ngoon rijaalun ñii ay nit lañu laa tulihim kooku rajul du firi góor en tant que góor waaye day firi nit rek benn waay mën naa nekk góor mën naa nekk jigéen ñii jëriñ ci leeru yàlla gi rijaalun
ay gaay lañu rijaalun ay jëmma lañ laa tulihim doo moom du soxlaal leen tijaaratun jaay ak jënd wala bayun du caageen jaay an dikrillahi ci tudd yàlla ñoom bu ñuy jaay yàlla la ñuy jaay bu ñuy jënd yàlla la ñuy jënd yàlla la ñuy jënd yàlla la ñuy jaay ndax ñoom laa tulihim tijaaratun wala bayun an dikrillahi lépp rek dikrullahi lay doon wa iqaami salaati du dox seen digganteeg taxawal julli wa itaayi zakaati joxe asaka yaxaafoona dañu ragal yawman bés boo xam ne bu ñëwee tataqallabu day walbatiku fiihi alquluubu xoli wala absaaru gis yi de li yajziyahum ngir mu fay leen laahu yàlla ahsana maa gën jaa rafet la nga xam ne amiloo jëf nañ ko wa yaziidu mu dal leen ni fadli ci ngëneelam wallaahu yàlla yarzuqu day wërsëgal man yashaa'u ku ko neex bi xayri xisaabin ci lu benn xisaab leer googu nga xam ne mooy leer ak maarifa ana ñan lañ ko xañ buur ne wala jëne ñi nga xam ne kafaro weddi nañ amaalum seen jëf ka sarabin mu ngi mel ni njënnoox bi qiiatin ci ay pàkk yaxsabu da koy jot dama aanu ki mar maan ndox njënnoox bu naaj bi tàngee lool nga dem ci àll ba xool ci digg tali ba ca kanam ak kanam da ngay seen am luy firfiri mel ni am ndox muy yëngatu loolu mooy njënnoox waaye boo demee ba àgg ci ma nga ne ma nga tolloo garab gële boo doxee ba tolloo garab ga doo gis dara nga seenaat ko ca kanam mu ne loolu moo di njënnoox de yaxsabuhu dam'aanu maa'an hatta iza jaahu bu ko dikkalee lam yajidhu du ko fekk shay'an muy dara wa wajadallah mu fekk yàlla yendaw foofale yàlla moom fa nga koy fekk waaw faaw mu matal ko hisaabam wallaahu yàlla sari'ul hisaabi aji gaaw hisaab la aw ka dulimaatin wala nga ne mu ngi mel ni lëndëm fi baarin ci géej lu jëyin boo xam ne mu lëgg la yaxshaahu di ko muur mawjun ab duus min fawqihi ci kawam mawjun yeneen duus min fawqihi ci kawam sahabun ay niir dulimaatun ay lëndëm mu ngoog de baadu ay ñenn ña fawqa baadin mu ngi ci kaw ñenn ña géej dafa lëndëm fekk mu di guddi mu am gànnax ay duus yoo xam ne bug leer amoon it dañuy kawe ba di la nëbba leer gi kon baxrin lu jëyin géej gi am nam lëgg lëndëm la yaxshaawu mawjun ay duusan koy ñëwal muy geneen lëndëm min fawqihi mawjun ci kawam am na beneen duus min fawqihi sahaabun asamaan si dafa xéen kon lii dulumaatun fawqa baaduha fawqa baad moo di weddi yàlla réer ñàkk xam yii bu boolee kon dulumaatun baaduha fawqa baad xataa ida axraja bu génne yeddoo loxoom lam yakat du jege yaraha di ko gis waaw man lam yejal ku defut laaw yàlla wañeel ko nooran leer fama la wañeelu ko min noorin leer ak xam yàlla bi nekk ci xolab mbindeef yàlla moo ko moom ku ko yàlla defalut nag kenn mënul fexe ba nga am ak leer de moo tax mu ne kaw nu bi yëpp day omatu jëm ci yàlla alam tara ndax xamoo ne ana laa nag yàlla yu sabbihu dina sabbaal loo ñeel ko man fi samawaati ñi ci asamaan wala dégg suuf wa tayru ak picc saafaatin yëpp way sàppe lañ kulun képp xara li ma xam ne salaatoo julleem wa tasbihu ak sàbbaalam wallaahu yàlla li mun a ji xam la bi maa yafaloon ci la nañ def ko de walilaahi ñeel na yàlla mulku samawaati mooy la asamaan wala dégg suuf way la laay jëm si ci yàlla almasiru ak mujjuwaay alam tara ndax xamoo ne ana laa nag yàlla yus ji dina màng sahaban ay niir su ma yu alaf mu boolee baynahu diggante niir ya su ma yejalahu mu def niir ya rukaaman ñi di way rankalikoo fatara gis nga alwadaqa tawba yaxruju muy génn min xilaali yi ci diggante niir ya wa yunazilu mu wàccee mina samaay ci asamaan min jibaalin laala moom ay doj la fiyaa nekk na ca min baradin yuul mooy glace fa yusibu mu jot bii ci ma man ishaaw ku ko neex ku mu neex fu ko neex mu taw fa glace ga de wa yasrifoo mu soppi ko am man ishaaw ci ku ko neex fu ko neex foofa am sécheresse boobu koŋ yakaadu dina jege sana barqi leeru melax ga yazabu di demee bi la basaari ak bët ya yuqallibu laahu dana soppi yàlla lay la guddi dana walbati yàlla lay la guddi wa naar ak bëccëg inna li dalika ji nekk la ci loolu la ibratan xalam la xalaat la léewlil absaar yi ñeel borom xel yi sell yi ak ñi nga xam ne am nañu basira dañuy gis de tegtal yi li muy bari bari réer gaa ngi am waaye waxtu wu ne yàlla bay na fi ay tegtal yoo xam ne dafay tudd am ak yàlla loolu lay wax ne wallaahu yàlla
xalaqa bind na mu kulla daabatin jëppaa ji dox min maayin ci ndox fa minhum nekk na ci ñoom man yamshi kuy dox ala batni ci biiram ni ki jaan wa minhum nekk na ci ñoom man yamshi kuy dox ala rijlayni ñaari tànk muy nit wa minhum nekk na ci ñu bind man yamshi kuy dox ala arbain ci yent muy bàyyi ma yi yaxluqullahu bind na yàlla maa yashaa ku ko neex inna laa naka yàlla xaduna jaatna ala kulli shay'in ci lépp la laqad anzalna wàccee nañ ayatin ay kawtéef mu di alquran mu bayyinaat mu di lu ñu biral wallahu yàlla yaa di day jubal man yashaa ku ko neex ila suratina jëm ci yoon mustaqim mu ne caw wade wa yaquluna ñu nga naan amanna gëm nañ billaay ci yàlla wa bi rasuli ak ci yonente bi waataana topp nañ su ma yetawalla dëddu fariqun kuré minum ci ñoom min baadi dalik gannaaw loolu wa ma ulaayika den ñooñ bil muminin ñi doy gëm yàlla de wa ida duu ndem wooyof na leen illaay jëm ci yàlla wa rasul ak yonentam li yàquma ngir mu àtte baynum seen diggante isa ci betteel fariqun kuré minum ci ñoom mu'ridun ñu nekk di way da dudde wayen yàkkun bu nekkee lawum ñeel xaqu dëgg yaatoo ñu dikk muzinina di way toroxlu di lay jëm ci yàlla de maradun ndax wopp fi qulubi moo nekk seen xol yi amir taabu wala dañoo sikk am yaxaafuuna xanaaw dañoo ragal boog an yaxifalaahu di jéng yàlla alim ci ñoom ba du leen fay li ñu liggéey de wa rasul ak yonentam ballu fi nekk ulaayika ñooñ mu ñoom adaalimoona ñoo di way tooñ loolu yëpp mën a tooñ moo leen ci dugal de buur ne innama kaana naka nekk na qawlul muminin waxu julit ñi daal li ñu war a wax mooy ida duu ndem woyeef na leen ilalaay jëm ci yàlla wa rasul ak yonentam li yaxkuma ngir mu àtte baynum seen diggante an yaqulu ñu wax ne sami'na dégg nañ waa taana topp nañ ulaayika ñi nga xam ne loolu la ñuy wax humu ñoom almuflixuuna ñoo di way texe wa man yuti ku topp na laa yàlla wa rasulahu ak yonentam wa yaxsha mu ragal laa yàlla wa yattaqihi te mu teet ko di wattandiku li muy teree ulaayika ñooñu humu ñoom alfaa'izuuna ñoo di way texe de wa aqsamu géñ nañ billaay ci yàlla jahda aymaanihim seen dëgg-dëgg ngéñ ñi nga naan la in amartahum boo leen digalee la yaxrujanna danañu génn xul waxal ne laa tuqsimoo bu leen génne ti muktaatu nag topp maarufa goo xam ne gu ñu xam la de inna laa nag yàlla xabirun aji bu dañ kumpa la bi ma taamaloon ci da ngeen def ko de xul waxal ne atiiwu laa toppaleen yàlla waa atiiwu toppaleen rasula yonente bi fa in tawalaw su ngeen dëddoo fa innama alayhi naka war na ko maa xummila lépp luñ ko tegoon de luñ ko yenoon teg ko wa aleykum war leen yéen tam maa xummiltum la tegeef na leen ko wa in tutiu su ngeen toppee yàlla taxtuddoo ngeen jubde wa ma ala rasuli warut yonente bi ilal balaagu lu may jottali almubinu boo xam ne aji bir la mu de waadallahu dël na yàlla la si ne ñi nga xam ne amonoo gëm nañ minkum ci yéen wa amilu te ñu jëf asalihaati farateeg naafile yi yàlla moo leen dëal ne la yastaxlifannahum dana wuutal leen fil ardi ci suuf si kama staxlafa naka wuutalee te si ne ñi nga xam ne min qablihim nekk nañ si jëkkade wala yumakkinan dana saxal lahum ñeel leen diinahum seen diine lasi diine ji nga xam ne irtada gërëm na ko lahum ñeel leen wala yubaddilannahum dana wuutal leen min baadi xawfihim gannaaw seen ragal am nan kóolute yaabudoona ñu jaamuma wala yushrikoon duñu bokkaale bi ak man yàlla seen dara wa man kafara ku weddina baada zalika gannaaw loolu fa ulaayika ñoom humu ñoom alfasiquna ñu di way gën ak toppade wa aqimoo taxawal leen salaatu julli waatoo joxe leen zakata zaka waatio toppaleen rasula yonente bi laallakum boo yéen turhamoon di fi yéram leen de wala taxsabanna bu joortu da si ne nga xam ne kafaroo weddi nañ ne mujisina ne way raw lañ fi laadi ci suuf wa maa wam seen tapp waay naaru safara la wala bii sa bon almasiru mujj waay ba ndem safara de ay nit bu ñu dëkkee ci génn kër am na génn anam goo xam ne moom la ñu war a mën a nekkee maanaa ni ñuy dundee ñoomu neen loolu la alquran di tudd si na maanaa bu ñu naree lekk ndax dañuy bokk wala déet ndax nit ki fu ko neex rek lay lekkee wala am na fu mu dul lekkee mu ne yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaa ñi gëm alquran li yastazinakum boobu la na diisoo leen balaa moo dugg ci seen néeg la dina ñi nga xam ne malakat moom na ko aymaanukum seen ndey joor wala dina ñi nga xam ne lam yabluxoo jotaguñu alxulma gént minkum ci yéen talaata maraatin yetti yoon a ngi yetti waxtu
balaa mu kenn dugg sa néeg na yëglu ñooy yan min qabli salaatil fajri balaa ñuy julli fajar loolu guddi la na nga yëglu waaye na tadauna ak waxtu wa ngeen di tëral siyaabakum seen yére mina dahirati ngeen lakku njolloor mooy digg bëccëg bu nga summeeku di noppalu wa min baadi salaatil isha ak gannaaw julli gee loolu itam guddi la salaasu awraati ñetti awraa ngi gis nga alquran ni mu fasaaxee waxut ne ñetti dafa bëgg a wax ne ñetti waxtoo ngi yoo xam ne ku ci dugg néeg nit te di suwoo mën ngaa gis awra moo tax mu ne salaasu awraat yetti awra ngoog yetti waxtu yi ñu gis awra lakum ñeen leen laysa aleykum warul leen wala alayhim warul leen ñoom ñi ñu élif ña surga ya junaahun bakkaar baadahunna gannaaw ñetti waxtu yi surga yi mën nañoo dugg waxtu wu nekk ndax ñoom tawaafoona ñoo di way wër aleykum ci yéen baadukum leen ci yéen ala baadin ci ñenn yi leen jógee kadalika nag noonu yubayyinu laahu lay biral yàlla lakum ñeen leen alaayati alquran wallaahu yàlla alimun aji xam la hakimun yàlla aji xarala la wa isa balaxa bu jotee al atfaalu ay gune minkum ci yéen alxuluma gént falyasta'zinu nañu diisu kama stazana naka diisoo la ci ne nga xam ne min qablihim nekk nañ ci jëkk seen kadalika nag noonu yubayyinu laahu lay biral yàlla lakum ñeen leen ayaati alquran wallaahu yàlla alimun aji xam la hakimun yàlla aji xarala la wal qawaid ak jigéen ñu màggat ñi toog ngir màggat ñooñu toog mi ne nisaay ci jigéen laati ñi nga xam ne laa yarjoona yaakaaratuñu nikaan ab sëy fa laysa alayhinna waru leen junaahun bakkaar an yadaana ñu tëral siyaabahunna seeni yére ñu summeeku sollu yem waaye xeyra mutabarrijaatin du ñu nekk di way feeñal bi zinatin ci taar wa an yastafifna loolu sax suñ ko bawoon dal di fegu xeyrun moo gën la woon na ñeel màgg di jigéen wallaahu yàlla sama naa ji dégg la alimun aji xam la de bu ñu dëkkee ci benn néeg nag am na ay kër yoo xam ne soo fa lekkee da ngaa xaaraan buñ la woowul këy invité wuñ la soo fa lekkee da ngaa xaaraan l'islam nag dina ji set la dina ji sell la bëggul ñuy xeeb ab julit ci menn mbir moo tax mu ne am na kër yoo xam ne mën nga faa lekkee du tudd xaaraan am na ci yoo xam ne nag boo fa lekkee te woowuñ la loolu xaaraan lay tekki bu leen ko def moo tax mu ne laysa alal ama warut silmaxa xarajun bakkaar bu muuru hudde wala alal araji warut ku laggi ba munta sangaawram xarajun bakkaar wala alal maridi warut ku wopp xarajun bakkaar wala ala anfusikum warut seen bopp yow kenn rek yow dong boo bu fekkee sangoo sa awra amuloo ci bakkaar antaakulu naxam man ngeen lekk min bu yootikum seeni néeg aw bu yooti abayikum sa kër baay sa kër boo ci lekkee du xaaraan aw bu yooti abayikum sa kër baay aw bu yooti umaatikum wala sa kër yaay aw bu yooti ixwaanikum sa kër frère bu ngeen bokk ndey ak baay wala ndey wala baay aw bu yooti axawaatikum wala kër sa mbokk mu jigéen moo bokkal ndey ak baay wala ndey wala baay rek aw bu yooti amaamikum wala seen néeg baay tax mooy ku bokk ak sa baay ndey ak baay wala ndey wala baay aw bu yooti amaatikum wala seen këri bàjjan yi bàjjan mooy ku jigéen ku bokk ak baay ndey ak baay wala ndey wala baay aw bu yooti axwaalikum wala kër seen ndey tax yi ndey tax mooy ku jigéen ku bokk ak yaay ndey ak baay wala ndey wala baay aw bu yooti xaalaatikum axwaalikum seen najaay mooy ku góor ku bokk ak yaay ndey ak baay wala ndey wala baay aw bu yooti xaalaatikum wala seen nag ndey tax mooy keneen ku jigéen ku bokk ak ndey ak baay wala ndey wala baay rek aw mamalakat wala la moom na ko mafaatihu ay caabiam wala foo xam ne sa kër la yaa yore caabi ji yaa ko moom de aw sadiqikum wala sab xarit boo xam ne yaa ngi moom benn ngeen de laysa aleykum waru leen junaahun bakkaar an taakuloo ngeen di lekk su ngeen di lekk nag jamian na ngeen tiib mel na ndab ngeen lekk ko ñeen yéen ñëpp wala aw ashtatan wala ngeen def ni tubaab yi ku ne tibb si palaat dal di beru de mooy ashtatan ngeen di way fasanti ko dagan na de fa iza daxaltum bu ngeen duggee bu yootan kër wala néeg fa sallimoo nuyu leen ala anfusikum seen bopp te yeetan nuyoo mi ne ni laay bàyyee ko ci yàlla mubarakatan buñ barkeel tayibatan boo xam ne aji teey la kadalika nag noonu yubayyinu laahu lay biral yàlla lakum ñeel leen alaayati alquran laalakum ndax yéen taaqiloona ngeen di mën a am xel de suratul furqaani makkiyatun bismillahi rahmani rahim am nañ bàyyi ci gannaaw innamal mu'minuuna nak julit ñi lazina mooy ñi nga xam ne amanoo gëm nañ billaahi ci yàlla wa rasul ak yonentam
wa iza kaanu buñ nekkee ala amrin ci mbir jaamiyan mu leen boolee lam yasaboo duñu dem hatta yastasinuhu lu may ñu ñaan ko ndigal de inna ladina naka ña nga xam ne yastasinuuna ko balaa ñoo dem danañu ñaan ndigal ulaayika ñooñu la si ñooy ñi nga xam ne yow mi dañu gëm bilaay ci yàlla wa rasula yonentam wa iza stasinuuka buñ lay ñaanee ndigal li baadu shanihim ci lenn ci seen mbir faadin na nga digal li man chita ku la neex nga ne ko demal minum ci ñoom wastaghfir lahum nga ñaanal leen yàlla mu jéggal leen de ndax buñ toog ak yow waruñoo dem de inna laa nag yàlla gafurun aji baal la mu leen rahimun aji yërëm la mu leen wala tajaru bu leen def duaa rasuli ni ngeen di wooy yéen ti baynakum seen diggante que duaa yi baadikum ni ki wootante leen na ci yéen baadan ñenn ña qad ya'lamullahu xam ne yàlla li si ne ñi nga xam ne yatasallawna dañuy sataxlu minkum ci yéen liwaasan di way nëbbatu di dem fal yaxtari na wattandiku la si ne ñi nga xam ne yu xaalifoona dañuy wutee min amri yi ci mbiram an tusibum jol leen fitnatun aw yusibum wala jol leen adabun mbugal moo xam ne alimun aji métti la mu de allah waawi inna lillahi nak ñeen la yàlla ci moomeel maa fi samawaati li ci asamaan wa maa fi l ardi ak li ci suuf si xad yaalamu xam na yàlla ma antum la yéen alayhi nekk ngeen ci wa yawma yurja'una yàlla xam na bés ba dees na delloo si leen ilay jëm ci moom fa yunabbihum dana solo leen bi ma amiloo ci lépp lu ñu doon liggéeyi ci àddina wallaahu yàlla moomu alimun aji xam la bi kulli shay ci lépp laf de amul lenn loo xam ne nëbb na ko de bismillahi rahmaani rahim tabaraka bari na aw yiw allazi yàlla mi nga xam ne nazala wàccee na mu alfurqaana alquran yàlla mi wàccee alquran ji buur la boo xam ne bu bari aw yiw la wala bu barke la li yakuna ngir mu nekk lil alamina ñeel mbindee fi nadiran aji waare allazi yàlla mooy ki nga xam ne la woo ñeel na ko mulku samawaati moomeel ak asamaan wala ardeeg suuf yàlla walam yettaxis jàpput wala dan doom yàlla walam yàkku nekkul la wañeel ko sharikun aji bokkaale de fil mulki ci nguur gi wa xalaqa bind na yàlla kulla shay'in lépp la fa qaddarahu mu xereñe ko taqdiran ak xereñe wa taxadu ñoom jàpp nañ min dooni du yàlla aliyatan yeneen yàlla la yaxluquuna yàlla yoo xam ne mënuñoo bind shay'an tos wahum ñoom sax yuxlaquuna des na bind leen wala yamlikuuna duñ moom li anfusihim ñeel seen bopp daran lor wala nafaan du caageen njëriñ wala yamlikuuna duñu moom mawtan dee wala xayaatan du caageen dund wala nushuran du caageen dekki de kon jooju yàlla moom ufin wa qaala wax na li si ñi nga xam ne kafaru weddi nañ ne in haada déet li muy wax ilaa ifkun lu may aw duud la iftaraawu da koo duudal xanaa nag aana alayhi dimbali na ko ci xawmu nit aaxaruna ñeneen rek waaye aw fen rek la faqad jaawoo ñiy wax lii yàlla ne dikkee nañ dulman ak tooñ wa zuuran ak i narde wa qaalu ñu nga naan alquran ji asatirul awwalina feni maam yi jëkkee la ekkatët ba ada ko bindalu fa yemam tum laa des na ko ko dicté alay ci moom tum laa ñu ngi ko koy fite alay ci moom bokratan ci lilig waasina nag ci ngoon dañ ko koy dicté di ko ko fite suba ngoon gu nekk ñu di ko jàngal mu ñëw naan yàlla ma yónneeg alquran la yàlla nee na xul waxal ne dee loolu amut anzalo wàcce na ko koy ma alquran la si yàlla mi nga xam ne yàlla mu moo xam sirra li nëbbu fi samawaati ci asamaan wala ardi ak suuf innahu yàlla kaanu nekk na xafuuran di aji bale rahiman di aji yëram wa qaalu ñu nga naan maa li haada rasul loog yonent bi moom day moom ñun rek a yem yaakulu day lekk taama ñam wa yamshi day dox fi laswaaq ci marché yi kii nit rek la law laa unsila te wàccee ilay ci moom malakun malaaka fa yakun mu nekk maa ànd ak moom naziran di aji waare aw yulqaa wala di sanni alay ci moom kansun am koom aw takkuuna wala nekk la wañeel ko jannatun tool yaakulu muy lekk mi naa ci tool ba te du bay wa qaala wax na dalimuna ñi tooñ ñi in tattabi'uuna di ngeen di topp ilaa rajulan lu may waajoo xam ne mashuuran ku njabar la de undur seetal kayfa darabu naka ñuy saddee alamsaala ay léeb fa dallu réer nañ falaa yastati'uuna duñu man sabilan benn yoon woo xam ne danañ ci jaar bu mucc de tabaaraka bari na yiw wax nañ li ko tax a wàcc Abu Sufyaan ibnu Habib ibnu Abi Saabit dafa déggee ca Xusaymata muy wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba yéefar ya waxee lii yàlla def ne ko su la neexoon tey ma jox la xazaayinu dunya wa mafatiha ndam bi àddina ak caabi ji yépp ma jox la ko te loolu
mosuñ koo jox benn yonent ci lu la jiitu te dootuma ko jox kenn sa gannaaw te loolu nag mën naa la ko jox ba pare du la wàññi ci àllaaxira dara ci dara ji ngay am bu la neexee ma boole la àddina ak àllaaxira yépp nag àddina si neex lu ne nga am ko àllaaxira itam neex yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ne yàlla man bëgguma ci àddina dara loolee nga ma dig dencal ma ko ci àllaaxira fii soxlawuma fi dara loolu moo tax mu ne tabaaraka bari na wu yiw allazi yàlla mi nga xam ne insha bu ko neexoon jaala mu def la ka ñeel la xayran lu gën min daalika ci loolu janaat nay tool tajri dana daw min taatiyaay ci suufam alanhaaru yoli yent bu ko neexoon waaye jàll mu def la ka ñeel la xusuuran ay ngéndi bu neexoon yàlla mu defal la ay ngéndi de mu di ay taaxi kaw de ball fi nekk kaddaboo ñoom weddi nañ bi saa ci bés pénc waata naa xare nañ li man kaddaba ku weddi na bi saa ci bés pénc sairan aw lakka de idaaraathum bu fekkee gis na leen min makaanin ci béréb baidin bu sori moom safara samiu ñu dégg laa ñel ko taqayuzan am fokki am mer mu mer bay fokki wa zafiran ak hajjat ma ngay tàkk di foofu te di koy ñëw way daawul ko ndem sànneef na minaa ci moom makaanan béréb dayiqan bu xat bu ñu fa sànnee ay yéefar ci safara sa muqarinin ñu nekk ni ñu lënkale ci njoñ daaw ñu ngay woo hunaalika fafa subooran alku ñu ne alku nañ way alku ñëw na waaye na nga tontu ne laa tad'u bu leen woo al yawma tey ci àllaaxira subooran alku waaye dan benn subooran musiba waaye dan ba di benn wadoo woo leen subooran ay musiba katiran yu bari ndax moom ngeen am tey de kon waxal ne addaalika ndax musiba moomale di safara xayrun moo gën am jannatul xuldi wala aljannay béel yi nga xam ne moom laa lay jox lan moo ci gën xanaa aljanatul xuldi moo gën lati bi nga xam ne waxidu délif na ko almuttaquuna way ragal yàlla ya kaana nekk na lawum ñeel leen jazaan mbiru mu nekk dig pay de wa masiran mu nekk dig mujj lawum ñeel leen fiyaa ci aljanna maa yashaa'uuna lu leen neex xaalidan ñi doy beelu kaana nekk na ala rabbika war sa borom waxdan dël la masulan boo xam ne dañ ko koy laaj nag ñu julli boog des na benn mashhad yawmal qiyaam waaye ñu julli ba pare buur ne wa yawma yaxshuruhum jàngatal bés ba dana mu fanga leen dajale leen ci benn béréb wa ma yaabuduun ak lépp lu ñuy jaamu min dooni laay tudduhut yàlla fa yaqulu di wax ne antum ndax yéen adlaltum réeral ngeen ibaadi sama jaam yaawulay ñii am hum wala ñoom rek par hasard dalloo réer nañ sa bila yoon wi xaalu ñu ne ko subhaanaka sell ñeel na la maakaana yellut maakaana nekkut yan baxi di yella lanaa ñeel ñu ana taxi dañu jàpp min doonika lu la yées min awliya ay xarit wala ñuy méngoo seen mbir walakin waaye mataatahum xéewal nga leen rek waa baawam ak seen bàyya xataa na soo ba ñu fàttee dikra alquran wa kaano ñu nekk xawman diw nit booran ñi di way alkude daf na yonent bi alayhi salaatu wasalaam na nga jàngat ak ñoom bés penc ni muy ñëwee ndax bu xasee ñëw danañu leen fa nga ñoom ñépp ak lépp lu ñu doon jaamu du wut yàlla yàlla dana leen laaj ngir bëgg a saxal mbir ma laaj googu suwaalu taqrir la ne leen waaw ndax yéen xeram yi yéen ñu duhut yàlla ñi
ndax yéen a réeral sama jaam yi wala déet wala ñoo réeral seen bopp loolu la ulamaul balaaxa di tuddee suwaalu taqrir li taqrir suwaalu taqrir borom bayaan day wax ne yaxmilu almuxaatab ala al iqraar dañ lay laaj ndax wàccee si la ci terrain bi nga nangu ne dëgg la looloy suwaalu taqrir xamlul muxaatab ala al iqraar bi ma yaarifuhu comme li waxe woon yonte Isa ne ko anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummi ilaahayni min duunillah dafa bëgg mu nangu ne waaw wala mu bañ ne déet moo tax yàlla yi laaj leen loolu yàlla ne bañ ko laajee nag mu ne faqad kaddabuukum weddi nañ leen bi ma taquluun ñépp ñi waxoon ne ñun kat diw lañ doon jaamu wala nangam lañ doon jaamu laaj nañ ñooñu ñu daldi weddi buur ne mu ngoog faqad kaddabuukum weddi nañ leen bi ma taquluun ca la da ngeen wax ko fa ma tastatiuuna du ngeen mën sarfan soppandiku walbati ko jëm fenn wala nasran du caageen ndimbal wala du leen tere mbugalam yàlla wa man yadlim ku tooñ na minkum ci yéen nu diqhu nu mosal ko azaban mbugal kabiran mu daay ji màgg de wa ma arsalnaa mu suñu yónni qabla ku la jiitu min al mursalina ci ñuy yónni illaa innahum lu mooy ñàkk ñoom la yaakuluuna dañuy lekk taama ñam wa yamshuuna ñuy dox fil aswaaq ci marché yi loola waxoon nañ ko ci gannaaw maali haada rasul yaakulu taama wa yamsi fil aswaaqi yaakulu taama wa yamshi fil aswaaq kii lu ko dal ba mu ñëw naan yàllaa ko yónni moom bu bëccëgee wala bu ngoonee day lekk ñam ni ñun ku dem ca marché ba taseeg moom muy dox mu ñëw naan yàllaa ma yónni yàlla nag tontuwul ca saasa lu mooy fii mu ne wa ma arsalna qablaka min al mursalin illa innahum la yaakuluuna taama wa yamshuuna fi l aswaaq ma suñoo yónni kenn ci li la jiitu lu mooy ne dañuy lekk ñam tey dox ci marché yi wa jaal naa def nañ baadakum leen ci yéen li baadin ci ñeen nañu fitnatan muy fitna ñenn ñi nekk na tum ñi ca des nga xam ne mooy fitna ba atasbiruuna moo ndax da ngeen muñ wala déedéet mu ne wa kaana nekk na lu tax mu wax atasbiruun ne nañ loolu ñu ngi ko wàcce woon ci Abu Jahl ibnu Hisham ak Walid ibnu Mughirata Asim ibnu Waayil ñaag ñi nga xam ne kàngami Quraysh lañ dañoo jox gis Abu Darin al-Ghifari ak Abdullah ibnu Mas'ud ak Ammar ibnu Yasir Bilal ibnu Rabah Suhaybu Rumi Salim mawla Abi Hudayfata ñu daal dina ñun dey ji dina duñ ci dugg ndax boo ci duggee nit ñi ngay mel ci de ndax xoolal ñi ci dugg ni ñu nekkee ay baadolo yàlla boon nag leen yonent bi li ngeen koy sikkee moo ñi mu àndal ñuy lekk ñam di dox ci marché yi ñoom ñëpp noonu lañ meloon kon nag wa ma arsalna qablaka min al mursalin illa innahum la yaakuluuna taama wa yamshuuna fi l aswaaq wa jaalnaa def nañ baadakum lenn ci yéen li baadin ci leen la ñu nekk fitna mu nekk fitna maanaam ñii ne leen yàlla na too nañu néewee doole nañu ñàkkee te ànd ak yonent bi amaan na ko dugg ci diine ji ni ngay mel moo tax mu ne atasbiruun ndax da ngeen muñ wa jaalnaa def nañ baadakum lenn ci yéen li baadin ci ñenn ña fitna atasbiruun ndax da ngeen muñ wa kaana nekk na rabbuka sa borom basiran di aji xam de sadaqa allahu mawlana azim wa balaga rasulul karim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره ومقداره العظيم اللهم انصرنا ولا تنصر أحدا علينا وزدنا ولا تنصرنا
وآتنا ولا تحرمنا وخذ بأيدينا ولا تكلنا لغيرك وأنفسنا طرفة عين يا رب واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا سبحان ربك رب العزة عما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله buur a ngi wax ci ñaawteef yi ñi nga xam ne gëmuñu mu ne waqaala wax na lazina ñi nga xam ne laa yarjuuna yaakaaruñu liqaana dajeg nun ëllëg ci àllaaxira ñu nga naan lawla unzila te wàcceef alaynaa ci ñun almalaaikatu malaaka ya aw nara wala nu gis rabbana suñu borom laqad istakbaru buur na ñoom kat rëy rëylu nañu fi anfusihim seen bopp wa attaw jéggi nañ dayo utuwan jéggi dayo boo xam ne kabir naa ji màgg la buñ demee ba naan ba te ñu gisee yàlla nag ba jàkkarloog moom réyal nañ seen mbir waaye ñoom jéggi nañ dayo wante yàllaa ngi yore lu mu leen di fayee lu gën a metti mooy yow ma yaraw na bés ba danañu gis almalaaikata malaaka ya bu kerogee la bushra déet mbég yow ma idin kero lil mujrimina ñel def ko ci bàkkaar yi wa yaquluun danañu wax na ne xijran ak tere mahjuran guddi gu ñu tere ku ci nekk ci ñoom mu ngi ñaan ñu tere ko wala ñu fegal ko mbugalam malaaka ya wa qadimna agsi nañu wala ñibbil nañu wala dellu nañu ilaa ma amiloo ci la ñu liggéeyoon ndax dañuy faa ñibbi mooy dañ faa dellu min amalin ci jëf fa jaalnaahu ñu mujjal seen jëf ji yëpp bu ñibbee foofale habaan muy pënd mansuuran bu ñu wisaare de asxaabul jannati waa aljanna nag yow may sin keroog xayrun ñoo gën mustaqaran ci saxuwaay waa axsan ñoo gën rafet maqilan ci yenduwaay de